السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi fi daje ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant ma ne kenn ku ne sa tur ak sa sant ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di wax ni mbokk yi fi daje di ay mbokki sëriñu daara ñoom ñépp ñu ngi am mbégte ak kontaante ci ñoom di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen jàmmi àdduna defal leen itam jàmmi alaaxira nii ngeen jógee te dara taxul ngeen jóg lu dul alquran ak daara yàlla mi sàmmal boppam alquran yàlla na leen yàlla sàmmal boppam di leen wax ni li ngeen nekk mooy dëgg képp ko jóg bëgg xeex ak yéen pour faagaagal li ngeen yor yàlla moo koy faagaagal kon ñu ngi leen di dalal yéen ñëpp di am mbégte di wax ni ñi fi ñëw jóge fu ne bari nañu bu ñu bëggoon a lim daanaka mën naa wax ni danañu jël temps bi te diggante takkusaan ak timis dafa gàtt waaye di wax ni rek sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo jóge Dakar te sunu mbokk mu baax mii di sunu coordinateur muy oustaz Makhtar Sarr ñu ngi koy wax oustaz Makhtar dal leen jàmm oustaz Makhtar ñu ngi leen di wax na ngeen dal jàmm ndax nag bu leen neexoon ngeen toog rek Dakar toog ci seeni daara ni seen yoon nekkul ci yeneeni daara xeex bii ngeen jóg di ko xeexal ngeen ko seen bopp waaye seeni nawle ngeen koy xeexal ndax bu dee yalwaan la yàlla dimbali na leen may na leen loo leen mën a sutur la bu leen neexoon ngeen ni yoruñu taaliba buy yalwaan waaye xam ngeen ni képp ku jóg di xeex daaray international lu ko jaaxalu ko daaray mbey jaaxalu ko daaray yalwaan moo leen jaaxal te moo leen teree nelaw bis boo xamante ne nag dem nañu ba daane daaray yalwaan toog ci biiram na ngeen xam ne yeneen yi ci des moom jaaxalu leen maanaam benn bis dañuy def faxas ko ba mu jeex tàkk kon boo leen jógee xam ni daaray yalwaan mooy daaray cosaan képp ku yor daara tey jii ci daara cosaan nga jaar kon sëñ Makhtar ñu ngi lay gërëm di gërëm képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci aar daara seen taxawaay nag rafet na sëñ Makhtar li ma la waxoon démb ak barki démb laa lay waxaat tey boo gisee sëñ bi nga nekk Dakar taxaw di xeexal daara fu ne nit ñi di la woo di jokkoog yow pour bëgg a ànd ak yow ci xeex bi dañoo gis ni li ngay wax da nga koo gëm li ngay xeex da nga koo gëm waxoo loo xamante ne maanaam dafa am looy wax nit ñi du ko dégg ngay jëf leneen lu wuteeg loolu nit ko am ixlaas nga nit ku dëggu nga nit ko xam daara te fonk daara nga te aussi nit ko ñeme nga te li ngay wax moom mu li nga gëm moo tax ñu ànd ak yow di la wax ni nag foo feebaree pikiroo foo danañ fa naan ay doom ñun dama ni foo pikiroo ñun ñu naan fa ay doom foo dee itam na nga xam ne ñu ngi sa gannaaw boo deewee ñu dee lépp lu la jaral ci daara lu ko ëpp moo ñu jaral ci daara Makhtar moo tax maa ngi lay wax ni bul tiit bul ragal ña nga xamante ne dañuy wax lu ñu gëmul ñun bokkuñu ci maa ngi lay wax ni nag am na kuréel goo xamante ne waa Kaolack oto la ñu def te ñoo fi jiitu fi la ñu yendu bi ma leen gisee damaa kontaan ndax li waay di wuyoo da nga koy waxuma nga nuroo ko da nga koy doon mais maanaam waa Kaolack yi maa ngi leen di gërëm di leen beral cant waa Mbuur yi ñoom itam oto la ñu def sëñ Makhtar ñëw ñoom itam maa ngi leen di gëral waaye nag kuréel gi nga xamante ne mooy daaray yalwaan muy daaray cosaan te ma jiite leen amul kenn ku des sëñ Makhtar ñoom maanaam Thierno Hamad Diouf ñoom Thierno Ali yi ñoom Thierno Oumar Makhtar Oumar Kadiata Diallo ñoom ñëpp ñu ngi fi ak Thierno Sy ñoom ñëpp ñu ngi fi wan la ni xeex bii ñu ngi sa gannaaw ñu ngi ci gannaaw aar daara wan leen ni ñoom insha allahu rabbi xeex bi duñ ca daw duñu wàññeeku te insha allahu rabbi lépp lu mu leen jaral lu ko ëpp maanaam daaray cosaan jaral na leen ko di wax ni nag sunu mbokk yi nekk ci dëkk bi muy waa Rabita te Serigne Mor Khary Gueye jiite ko mbokk mu yiw mbokk mu dëgg mbokk mu ñàkk caaxaan mbokk moo xamante ne li yàlla di wax ni kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafaluna moom bokku ci keroog bi ñu demee seeti ko lépp lu mu la waxoon sëñ Makhtar la mu la waxoon jox la kàddoom respecté na ko ba mu jeex takk ndax fépp foo xamante ne dem nañ fa ci kilifa diine man ak ñoom Mouhamad Lay ak ñi nga xamante ne ñoom la tànnoon boole ma ak ñoom ñun ñoo ànd dox di
maanaam waa collectif bi ñoom itam taxawaay bi ñu waroon a taxaw ci bis bi taxaw nañu kon ñu sant leen gërëm leen waaye daaray cosaan bi nga xamante ne mooy daara yalwaan te nga xamante ne yalwaankat yépp man maay seen bopp ñi dàq yalwaan ci àdduna man maay premier ku yalwaan te xam naa ne ñooñu tam bu soobee yàlla ku leen dàq yalwaan amul ñoom ñëpp nag ñu ngi ci jumaa ji kenn desul di la wax nag sëñ Maxtaar imaam yi nga xamante ne ñoo nekk ci jumaa ji te ñu ànd ak ñoom ci jumaa ji di jiite jumaa ji ñoom ñëpp ñu ngi fi sëñ Maxtaar sëñ Mouhamadul Moustapha mu ngi fi imaam Kebe mu ngi fi waaye sëñ Guèye mi nga xamante ne juróomi waxtu yi moo ko yor moom itam mu ngi fi moo ñu jiite takkusaan di la wax ni tam sunuy magu jumaa ñoom ñëpp ñu ngi fi teraanga yi nga gisoon ñu koy séddale sëñ Maxtaar du dërëm bu ñu leen jox ñoom ñoo lamb seen poos jënd ndox jënd boisson teralee ko ganu alquran yii kon ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla wax la itam sunu chef de quartier bi nga xamante ne Sampaate moo jur Amadou Ba moo ko jur kon kooku mooy Ousmane Olel Ba moo toog nii mu ngi nii toog mooy sunu chef de quartier moom itam ñii xeexal daara di taxawu daara di défendre daara moom mooy première personne ndax nag képp fii mu nekk moo yor carte bi waaye nanguwul ko jege daara nanguwul ko jege ndongu daara kon bu fi ñëwee ñu présenté leen ko wax ni nag mbokk yi yéen ñëpp ñu ngi am na ay jigéen itam yu jóge ba kër Mor Ndiaye maanaam ñoom itam soxna Jëmb Ndiaye ak ñoom soxna Mati Ndaw ñoom ñëpp ñëw nañu pour fekki si ndax ay doomi daara lañu wax ni daal sëñ Maxtaar ñu ngi sant waa daara ji di leen wax ni bu ñu dof loo ba sëñ bi ñu tàqali ko kenn ku ne taxaw ne ñay xeex ak ñun danañu faagaagal benn par benn ba li ñu bëggoon dootuñu ko amati kon nag sëñ Maxtaar kontaan nañu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.